jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu KHASS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax leen jaajëfal ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jataay yu mel nii dellusiwaat nañ ci seen émission bu mag bi di 100% preuve ñu leen koy dégtal alxamis bu jot di leen ko dégtal fii ci KHASS TV ñu ci ànd ak kenn koo xam ne si ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi muy Serigne Ablaye Diop KHASS émission bi moom lañ koy seqal saa su nekk alxamis bu jot. ñu ngi nuyu di jaajëfal ñëpp di jaajëfal sama équipe technique bi ñu ma àndal ñëpp sëñ bi ginnaaw bi ma la nuyoo dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokku téléspectateurs yu KHASS TV ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Cheikh di santaat yàlla di julli ci yonent bi di kontaan ci li ñuy teewlu di ko faral di def sax alxamis di émission 100% preuve ci KHASS TV di leen wax bismillah. macha allah dañu fiy jaare nag di nuyu mbokk yi ni seetaan yëpp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi di leen jaajëfal ñi nga xam ne si ñi ngi waajal li nga xam ne mooy tabaski 2020 di leen jaajëfal bu baax a baax jamono ji nit ñaa ngi ci lijjanti beeg xar yeeg ñoom seen yooyu xam naa sax émission bi tey avant ñu koy tourner sonn nga parce que aw ma woon temps yaa ngi woon ci mbirum xar yeeg ak lijjanti beeg yooyu mu mel ne sëñ Ablaye tabaski moom bu jotee daanaka dina la faral di gis ci mbirum xar yeeg yooyu. waaw Cheikh loolu sant yàlla la. xam nga yàlla moo mat a lebal. ndax moo mat a fay. ndax koo xam ne bu lay fay moom amul yemuwaay. kon loo koy lebal rek na rëy ci yow. te xëy na du lu ñuy wane du lu ñuy def dañ koy def te yàlla tax yàlla mën loo nañu ko ñu def ci luñ suñ doole yem. ñoo xam ne fii la yem rek li des ñu bàyyi. waaw loolu daal ñu ngi ciy góorgóorlu daal. mais ban sec tey bu ma doon laaj secret sëñ Ablaye Diop KHASS li nga mayee ci ay xar ci réew mi bari na trop te nekkul xar yu ndaw biñ ko bëggee jël sax filmer ko da nga ne non dama koy maye te yàlla tax te bari na ñu gis ci réew mi ñuy maye ay xar mais ñi ngi koy filmer di ko wane di ko dugal ci net bi ñëpp di ko gis wala ñuy woo télévision yi di ko wane. waaw man moom Cheikh damay wax ni. su ma demee bay joxe li may joxe gën li may tabaskee man. ndax man du ma seet li yées di ko joxe xëy na ku ci nekk nag ak fa ngay gisee ak fa ngay xalaatee amaane it bu ñu sañoon xam nga ku sañoon du ñaan. ku sañoon da ngay dem jëndal sa bopp. dem comme ni sëñ Ablaye def keneen def ko. mais yàlla mu bind waaye yemalewul. mais man damay obligé ni. ki may jox li ma koy jox na gën man li may jëfandikoo. man foofu la sama xalaat toll. li tax bëgguma ñu wane ko it amul njëriñ xam mooy li ma wax sànni. ki ngay lebal te ki ngay lebal mooy yàlla kon jarul wane daanaka yàllaa taxoon ma koy def ndax Sénégal dëkk la boo xam ne fi mu ne. tey boo doon def wane ci tuuti. maanaam ñii dinañ ko gisee ni peut-être. pour ñu ko mënte defuñu ko la. ñii gisee ko ni day wanewu. comme dëkk la boo xam ni dafa naqaree mucc. kon loo ciy def rek dañ ci teg bët ci sa borom rek te bàyyi li des. macha allah lan ngay ñaanal ñun ñi ci julli gi feet gi. xanaa jàmm ak salaam. ndax jàmm moom la ci sëñ Tuubaa waxoon rek. bañ ko ne ndax am na lu gën yonent bi daf ne alxuraan. ndax am na lu gën alxuraan daf ne lekk parce que boo lekkul doo taala jàng alxuraan doo taala xam yonent bi. ñu laaj ko ndax am na lu gën lekk mu ni jàmm. nee na boo amul jàmm doo tala lekk. doo tala jàng alxuraan doo tala xam ko yonent bi. ñu laaj ko ndax am na lu gën jàmm mu ne xamu ko àdduna ak àlaaxira kon jàmm laay ñaan ci àdduna bi yëpp. sunu borom defal ko ñëpp ci barke yonent bi ci barke julli gi mag bi. macha allah mu mel ne lii di tabaski daanaka at mi benn yoon la ciy doon. te bari ay ngëneel lool nag. ci bés bi. ak ci li nga xam ne si mooy ci xar mi ni jëfandikoo. bari na ay secret yu baree bari. ñi yëngu ci mbirum lasaar xam nañ ko. ñi yëngu ci wàllum ñaan xam nañ ko daanaka bu bis bi ñëwee dañuy njëkkante. di dabu ci li nga xam ne si mooy ay ngëneel yu nekk ci xar mi. ci moo xam ci lu mën a doon ci biir xar mi. ba ci xol beeg yooyu yëpp. bari na ay secret yu ngeen ciy jëfandikoo. waaw xam nga boo nee. ci jabar. dafay xaw a diis. ndax xar bi. ba ngay dem jënd ko. da nga ne xaar ma dem jënd ko pour tabaski. kon leneen loo ci boole te bokk ci rek. maanaam tabaski taxatul. ñaareel bi mooy. liñ ci xam di ko ci def mooy am na loolu yàgg na te sunu maam yàlla ba tey. dañ daan profité ci xarum tabaski. buy jot ñu ni dañuy jël der bi. làkk ko defar ko weer ko ca naaj ba bu kiyee ñu ciy julli. dañuy wax ne sunu borom da ciy gaaw a nangu. ñaan man de bu weesoo loolu man sëñ Ablaye. dama ci defaat leneen ndax tey bu fekkee dama jël làmmeñ ba. ni par exemple dama koy jël pour nangam. jël xol ba ni dama koy jël pour nangam. jël béjjën yéen ni dama koy jël pour nangam xanaa kon bu yàggee tabaski taxatul. comme nag dama koy jënd pour tabaski. lee la
lii la kon du ma jël lee di ko boole ci lii damay jël li nga xam ne moo tax ma def ko rek ma def ko tabaski nag comme jaamu yàlla la te sunu borom ñu ko sant der ba ku ca jaamu yàlla di yàlla gërëm ko looloo waral man damay obligé jël der boobu weer ko xam naa der bu ndaw lay doon sax du rëy weer ko mën ci julli waaw te xar mi day ndaw lu tax nga taamu xar mu ndaw wax xam moom ku nekk li nga tollal la ñoom moo gis moom laa toll ñu gis ngay maye ay xar yu rëy nga taamu yow ngay tabaski xar mu ndaw loolu du tey xam nga xar bi may tabaski defe naa daaw ci bisu tabaski laa laajte yàpp bi ñun ma jeex na xam naa ren noonu la nar a doon mais sant yàlla daal seex xam mooy li ma wax rek su ma demee bay maye damay xool li ma fonk mu rëy ci man sama xol loolu ma maye ko su ma demoon tey ba nar a maye loolu damay obligé tabaski loolu ba ku ma ko mayit nga xam ne lii la sëñ bi am daal loolu rek la macha allah ñu dugg ci waxtaan bi ci 100% preuve bi xam naa lii benn kii la bu ñu doon defaale occasion rek comme que ñi ngi ci tabaski di ñaanal ñëpp tabaski jàmm yàlla nañu ko yàlla defal di ñaanal ñi nga xam ne si ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla def ñu delluwaat ci seenu njaboot ba déwén ñu tabaskee ci seenu njaboot di ñaanal ñi tëdd ci lali hôpital yi yàlla suñu borom defal leen tawféex ban fëgg seen bopp ban jug dellusiwaat ci askan bi ñi nga xam ne seen i poos dara néew ci yàlla defal leen poos yu diis a diis ba déwén kenn ku ci nekk nga jëndal sa bopp xaru tabaski sëñ Ablaye 100% preuve bi bari nga fi ay laaj yoo xam ne si suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi ñoo la ko laaj waaye laaj bi ci njëkk rek kii def ne sëñ Ablaye moom buy liggéey ci tubaab yi day faral di tiit moom daal bu gisee tubaab bi rek fit wi day tëf-tëfi xamut rab la xamut lan la waaye heure bu duggee fi muy liggéey rek day sentir ni yaram bi day tiit waaye ñaar de mën na cee nekk xam nga da nga daan dégg ba ngi naan diw de ñemewul nit bu duggee ci biir nit day ragal am na nit ñu mel noonu naturel waaye bu fekkee yow ci tubaab bi rek la lay dal du la dal ci nit ñi ñuul wala du la dal ci beneen mbooloo kon xam ni kon am na mbir mu xew boo xam ni effectivement lii la te bokkut ak lee te bu fekkee comme par exemple bu duggee fit bi day faral di dóor en général am na it lu fa nekk loo xam ni yaram nit ñi meewu ko day am parce que am na ñoo xam ni dañ yor loo xam ni nit boo xam ni rax na wala leneen automatiquement bu fa duggee yaram bi dina yëg ni fi mu dugg baaxul ndax yaram bi day faral di maanaam nit ki rax wala ci waaw de maanaam ca ña mu nekkal am na ku ca rax wa ilaa it mu comme li ma la wax moom jëmmi boppam ñi wala ay nit wa ilaa mu amee àndandoo boo xam ne da koy xabtal bëggul muy nekk ci biir nit ñett yooyu lay doon mais daal lu diggante tubaab ak nit ku ñuul amul des fois dara luy wala rab lu jaar ci tubaab pour tiital nit kee xeet yi mel noonu rab amul tubaab amul sinwaa amul joolaa beeg soose beeg tukkuleur bi xam nga boo xee xeet yëpp rek ndax xam nga da nga naan soose bi dañoo yëpp nga di soose waaye moo tax ma di xeet yëpp rek rab moom ki mu bëgg rek la xool ki mu àndal rek la xool kon bokkul spécial la c'est-à-dire mun na xool nit ki mu neex ko mu fiire ko ba bëggoo sax mu toog ci biir nit da koy bëgg muy fiyeet du bëgg mu nekk ak moom xam nga kuy dem ba lay fiire par exemple bu dee jigéen mu dem ba yow sa jëkkër sax daf lay fiire ak moom kon kooku biir nit taxul ñuy wax sa jëkkër sax bëggul nga xool ko sa jëkkër bëggul nga wax ak moom kooku xam nga kon biir nit taxul nga wax c'est-à-dire nag kon ku mel noonu bu day am ci nit ki nga xam ni sama àndandoo moo ñëwewul nit nga dem faj ko loolu mooy solution bi sax léegi da nga junj loo xam ne si dama del si waat lu bëree bëri nit ñi dañ koy yàgg di werante am na ñoo xam ne si amuñu ci leer am na ñu ci am lu leer waaw maanaam mooy ndax dëmm am na wala amul loolu daal moom nit ñi yàgg nañ ko werante tey ba léegi kenn amagu ci lu leer Cheikh kooku émission la bu yàgg sax kooku émission spécial lay doon incha allahu rabbi boo xam ni danañ ko defal waaye lu mën a xew rek yàllaa leen bind ñu xam nga tey mala bi deful boppam mala dëgg la wax bi yàllaa ko bindee mala tubaab bi deful boppam tubaab lii benn waykat doon wax naan ku sañoon fu la neex ngay bokk askan wu la neex ngay juddoo mais yàlla lay soob rek mu ni diw mi diw laa bëgg mu nekkal wala diw mi ci xeet bii lay bokk loolu rek la après dinañ ci def ay émission gën cee yaatal kon comme que tey waxtu bi dañuy jël benn thème boo xam ne c'est spécial pour loolu la waaw ay thème mën nañ def ay thème ay jàngat la rek yoo pour ay nit ñi gën cee yeewu gën cee bàyyi xel la rek ba léegi ñu continuer ci laaj yi ndax suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi da cee am solo trop ndax ci dañuy suivre émission ba den saay dañ may jot li seen i laaj ñu ma laajal ñu ko sëñ bi kenn ki day laaj mu ne rab bu duggee ci nit ki maanaam fan lay placé wu ci nit ki maanaam bu fekkee dafa ne ci xol bi wala mu ne ci tànk yi wala nan la koy xamee ni fii la nekk ci nit ki mu dugg wala il faut mu dem ci sëriñ bi doo ko wax ni ko rab bi mi ngi sa tànk wala mi ngi sa fii sëñ Cheikh xam nga rab bu dugg nit fu ko soob ca moom rek lay dem toog
bu bëggee toog ci xol bi ci xol ba lay toog. bu bëggee toog ci bopp bi ci bopp ba lay toog. bu bëggee toog ci tànk yi ci tànk lay toog kooku nekkul comme sëñ Ablaye moo koy conditionné ni ko fii nga war a toog mais moom àndandoo bi fu mu bëgg a dëkk ci yow rek la fay dëkk fu ko arrangé nag ci yow par exemple des fois mën nga taggee téere par exemple fii ci sa ndigg. fekk téere bi tooke bi mu ngi ci tànk yi du toog ci tànk yi. bu fekkee téere tooke bi yëpp dafay yéeg ba jàpp fii ci bopp day obligé moom toog ci bopp bi. maanaam fu nekk ngay xalaat ci doomu aadama rek rab mën na faa dugg Cheikh toog fa. fépp foo xalaat nag ci doomu aadama. mais tey bu duggoon si tànk bi wala mu dugg si xol bi wala mu toog ci digg ginnaaw gi yu mel noonu. waaw nit ki mu daal avant muy dem ci sëñ Ablaye Diop Khass mënu koo xam ni sentir ni fii daal moom jàpp na ni fi la rab bi nekk. xam kii sentir digg gi ginnaaw gi di metti di jam. kon kay rab bi war na ko ni foofu lay jaar ak a génn. kii sentir biir bi di metti di jam war na ko ni ci biir bi lay duggee fa lay génn. kii sentir na tànk yi di metti war na ko loolu digg tànk yi suufu tànk bi da ngay di ko xam ne day tàng jër kooku bu dee jinne moo fay jaar noonu lay mel. kii sentir nag bopp bi di metti tout le temps fekk rab bi fa la dëkk di génne ko jaar foofu lay jàpp ça dépend mooy ki nga xam ne tey bopp bi nee naa la bu doon metti bu naanee sax aspirine wala paracétamol lu mu doon du bàyyi. c'est-à-dire kooku rab bi moo fa toog wala ilaa moo fa génn bàyyi fa ngelaw buy duggaat bàyyi ngelaw looloo waral bopp bi di metti bu dee biir bi même chose bu dee loxo yi même chose bu dee tànk yi des fois nga dégg nit koo xam nag bu fekkee dafa dugg sa yaram bi jeex ci tàkk. mooy ki nga xam tey buy dox da nga gis cër yi daan laat. waaw kii koo xam buy dox cër yi day bàyyi complètement. waaw dégg wala nga gis koo xam ne day exister nii te loxo yi du mën a yëkkati dara. waaw kooku day fekk rab bi dafa boofu ci yaram bi ba jeex tàkk kooku ponkalu rab moo koy dugg xam ne day bàyyeeku ci yaram bi du xaj fii. du xaj ci bopp day bàyyeeku rek. mais rab lu tax mu bëgg doomu aadama bi ba faral di dugg ci moom lu bëree bëri. moom lu tax ñu bëgg nit. loolu boobu loolu da ngay dëpp micro kii rab nga laaj ko. waaw rab ngay laaj ne ko lan moo tax nga bëgg doomu aadama Cheikh. waaw mais parce que xam nga lu bëri defee ne mais ñoom lu tax ñu taamu nit ñi daal di dugg ci nit lan la ban problème lan amal nit ñi. yàlla sax nit ñi yàlla sax doomu aadama yi la gën a bëgg. lu mu bind. ñoom looloo tax ñu bëgg doomu aadama yi. parce que rab balaa am jàmm tey xam nga tey ku mën nañu dem dëkk ci ndox ma mën nañu dem dëkk ci àll bi mën nañu dëkk ci ngelaw li mën nañu dëkk ci jaww ji ndax doon ngelaw yéeg ci jaww ji. mais loolu arrangé wu leen. xamul leen arrangé bala ñuy kontaan. dëkk ci tànku nit kii bala ñuy kontaan dëkk ci xolu nit kii muy tàng rek dëkk di metti ba du bëgg a wax ak kenn bala ñuy kontaan dëkk ci bopp nit kii tout le temps ñu def ko bopp bi metti ba du sawar di wax ak kenn c'est-à-dire loolu lay def moom rab. kon kooku moom xëy na question la boo xam ne amaana boo leen laajee après dañ la gën a leeral man li ma ci. léegi lan moo tax ci chaque jour ci côté négatif bi ci la ñuy ëpp lu ñuy demee ci nit ki mais pas ci côté positif bi maanaam ci lu bon rek maanaam xaw ko handicapé wala ñu yàq cëram wala ñu paralysé loo ko wala ñu indil ko ay jafe-jafe yoo xam ne si day tax mu dugg ci dara. mais ndax des fois mu dugg nit ki indil ko lu baax. pas lu bon bien sûr xam rab day faral di def loolu man mun naa dem nga dem ci sëriñ. comme ça ni ko diw nangam sëriñ bi bu jëlee sa tur période ba mu jël tur ba li gën a yomb ci moom mooy kii kat am na lu ko yàqal dèjà nekk ci yaramam léegi loolu laay xool li mu bëgg ma def ko xabtal ko kooku la rabam di gën a sonal parce que léegi sëriñ su bari léegi bu ñuy liggéey ci rabu jëmmi nit ki lay jaar. day xam ne rab baa ngeeg moom existé lii mooy saraxam mu def ko neexal rab bi ni ko lii laa bëgg nga def ko xam ko kon kay moo ko sant loolu. ci lu mel noonu lay wax. ñaareel bi mooy en général ñoom fu ñu dëkk dañu bëgg ñu xam ne dëkk nañ fa. moom rab tey gis nga exemple mun na nekk ak yow yàlla di la suturaal ba li nga bëgg lépp nga am ko mais léegi nag pour mu xam ne nag mu ngeeg yow da nga gis léegi la nga amoon lépp mu commencé di ko def nii. di ko jël. foo duggati du sotti loolu al sa loxo di sotti ngay jafe-jafe boo génn dal ci beneen parce que day bëgg nga sonnaat. ba yëg ni moom moo nekkoon ci sa wet. kon mën na dem ba daaneel sa koom-koom ak yëpp. mais ay adduna yi nit loolu leen daaneel seen koom-koom ay adduna yi nit moo leen téye am këyit ay adduna yi nit moo leen téye dara ay adduna yi moo leen téye taxawal kër ay adduna yi nit moo leen téye dawal oto mën nga ci lim ay nit yi bokkul. sëñ bi sànq yaa ngi doon expliqué ci rab ni muy yàqale doomu aadama ba yàq say bien suñ émission bi passé dafa am ku nekk Allemagne dafa ma woo mu ne ma sëñ bi li mu expliqué dafa mel ne man la jàkkaarloo bi mu koy wax ndax mu ne moom dafa doon am xaalis bu njëkk mais léegi dafa dem ba dara mënatu koo yor tey bu téewoon benn 500 bu ko yónnee Sénégal sax mën naa réer sax ci kër gi. jafe-jafe yu metti wala mu génn ci loxoom du xam. waaw am na ñoo xam dañu am xaalis bu dul jeex seen loxo. mais li leen di yëm mooy xaalis bi fan lañ ko def. parce que duñ ko xam ñoom seen bopp daf leen di gën a jaaxal fan lañ def xaalis bi te pourtant ñu ngi xaalis bi waaw loolu nag li ma wax rek liggéey dina ko def àndandoo dina ko def cat dina ko def mais c'est-à-dire liggéey du ma ko favoriser ba mu ëpp li tax du ma favoriser liggéey mooy c'est-à-dire jamono jii nit ñi sax buñ ci tiitati ci côté boobu ndax liggéey bareetul
def ko nit it mu jàpp bareetul mais li ëpp lu muy sonal nit it àndandoo ak cat la na ci nit ñi di muslu mais wàllu ay liggéey ak di def na léegi def na léegi loolu moom bu ci nit ñi di favoriser. léegi kon nag dafa jot est-ce que jotul nag nit ñi delloo si waat seen xel. parce que nit ñi côté liggéey bi rek la ñuy xalaat. parce que loolu lañ leen gëmloo. tey bu tànkam dee metti sax day xalaat ni dafa jokki liggéey. waaw effectivement day nekk bu déggee ma ne buñ ko favoriser. xam nga lu bon doo ko favoriser ci caméra. dana tax ku ko gëmul woon gëm ko. wala tax mais doo conseiller nit ñi ñu gëm ko. ndax du ñëpp ngay liggéey tey mu jàppale. tey bu doon Sénégal gi nga seex ñëpp ngay liggéey mu jàppale. kon kenn du xëy liggéey. ndax nit a lay mere léegi nga jaral ko mu dem ran ci sëriñ. boo bala nga ci doon xam dara tey tur ñu bëri tey boo demoon ni nga fa fekk ci sëriñ si te ñooñu xamuñu ni sax di walee liggéey te ka lay liggéey Sénégal ngay gis nit di liggéey ni te xamu ko. Sénégal ngay gis nit di gis ne télé mu toog ñu waxtaan mu ne kii de dinaa ko jàpp pour dem bureau la ma ko laaj mu jox ma. gis nga ko kon. Sénégal ngay gis nit siiw xamanteeg nit wala benn yoon lañ mës a waxaatuñu kooku ni day dem ci sëriñ pour sëriñ bi ñaanal ko pour moom mu takk ko loolu lu mu bëgg mu def ko imaginez kon jamono bi képp kuy dox li ci ëpp sa tur mu ci sëriñ. mais tey kon bu doon sëriñ si li ñuy def lépp jàpp na xanaa kon kenn du xëy liggéey xanaa kon kenn du xëy génn sa kër non foofu laay wax c'est-à-dire nit ñi dañu am seen i rawxaanu bopp yoo xam ni li ñu leen def ci lu bon dañ koy puus. c'est-à-dire lii danger bi mooy nag nga fexe ba def lu la sa rawaan wane ginnaaw nga fexe ba def ci lu tilim loo xam ne àndatoog sa rawaan kooku luñ la sànni dañ lay jàpp. mais Cheikh am na ñoo xam ne bis bu ne bu nga xëy sànni ay korte tey boo dajale woon junni nit. ñu sànni ko par exemple mën na jàpp ñetti nit ñeenti nit ñi des ñëpp doo leen jàpp. déedéet ku ci sell sa korte du la laal. exemple parce que fu jàpp di laal korte du fa tag. exemple. nit fu muy jàpp di ko laal duñ fa sànni korte mukk ba mu jàpp. parce que korte gunóor la rek booy sànni. ñoo bu ñëwee ni la taf fii ci tànk. jeex na loolu mooy doon góom bi. mooy génne ay sax mooy xel li mooy def li mooy def góom boobu mooy jàpp yax bi mooy dem ba lekk tànk bi mooy dem ba rey la. mais ndax am na lu ci mën a muccal nit moom loo xam ne si tey boo ko takkee kenn mënul la. waaw mooy fi ma njëkk a waxee sax mooy sell daal moo jiitu ci doomu aadama. li des ñaareel bi mooy boo ko defee xam nga nit ku ci nekk am nga droit xam ni tey lii de su ma ko def man damay wax ni jamono bii ñu nekk bu kenn xeeb dara. lu waay man xam ne lii lu baax la nga jublu ci lu baax def ko li des nga bàyyi yàlla man loolu laa gëm. mais sëñ Ablaye tey nit ki nga xam ne si dafa am lu mel ne suuf des fois da ngay gis ku am ay hectares yu bëree bëri mais day dem ba du ko mën a tabax du ci mën a teg brique parce que dañ naan fii raba fi dëkk wala tey bu ci naree teg dara sax am gàllankoor wala ku fi ñëwoon di dagg garab yi sax am gàllankoor. loolu day am de. waaw loolu ndax kum dal man nañ koo dindi. non avant dal bi. am ñoom da leen di dal duñ ko nettali. waaw c'est-à-dire dafa am benn waajoo xam ni ndeysaan kilifa la woon yàlla ko teeloon suturaal. moo am ay magasin yu bari dugg ci njaay suuf. bi muy jënd benn terrain nit moo jënd terrain boobu bi mu jëndee terrain boobu xamal ko moom nit ki ñu xamal ko li ne ci terrain bi. xamal ko li muy def pour tojtal ko. xamal ko da ngay jënd ay dàll carax gas suul jël ganaar gu xonk rendi ko ci ay affaire daal pour dàq jënne ji. li nga waaji moom jour ba mu ko defalee nit ki. jour boobu la gëj a téye sa 5000 bu mat. bi mu wooyee ki ko def loo xam nga ki ko delloo da ko ni carrément man dañ ma ni woon. su ma ko defoon dootuma amati dara ci àdduna. est-ce que dégg nga ma. da ko ni par exemple moom bu fekkoon moo ko defal boppam it. dootul am dara waa ji xamal ko ni kon xam nga lii ba pare defloo moo ko c'est-à-dire suuf nag lu danger la. moom suuf am na ñoo dañoo dëgg ci suuf si ñuy xëccoo wala suuf soo xam ne xamuñu lu suufoo dëgg fa boobu lañ ko gëj a nettali. bëri na feebar yoo xam ne nit ñi jëlee nañ ko ci suuf. parce que tey te dafa neexul nag tey nga ñëw fekk nit yow nga ñafe wala nga jiitu ci kër ab sëñ Ablaye jóge fee rek ñëw ne la kër gi maa ko moom nga yax ki dalaa yëpp. léegi ni kër goo ñëw ba fa jinne ji di dëkk ak ay maamam boobu say maamaati maam kenn juddu ci. yow nga ñëw rek commencé tawax ni sa kër la. moo tax mag ñi daawuñu ko def dañ daan ko seetlu. xam ni kër gii am na boroom ñu ni kër gi kat am na boroom nañ def nangam ñun nag loolu lañ bàyyi léegi te loolu mooy danger bi. ndax coowul suuf li tax ma laaj ko boo xoolee jamono ji actuellement. yaa ngi gis man est-ce ma ci sax. waaw coow yu bëree bëri ñi tudd ay kilifa yu bëri ci réew mi ci coowul suuf. kon tey am na ñoo xam ne si tey duñ am seetlu dem ñu seetal leen suuf si ba xam raba ci dëkk baax na wala baaxul dañuy xëy rek bëgg a tabax. waaw c'est-à-dire am nga xëy bëgg a tabax boobu dafa am lu bari lu ci xew Cheikh. xam nga kii xëy ndeysaan ñàkk a xam lañ ciy jublu. mais nit ñi nañ ciy bàyyi xel ndeysaan am na ci koo xam ni jaaykatu oto la woon dafa tabax këram bis ba këram pare it mu dawal otoom ba ci buntu kër gi teg tànkam joggi ko rek boobu la paralysé.
parce que effectivement nag la nga fay fekk mer kooku lay ñëwee de parce que danaan xoolal kii man maa ngi def lii moom mu ñëw rek bëgg maa def lii fekk yow ndeysaan xamoo ci dara côté boobu la nit ñi war a gën a bàyyi xel. ci nga seet listixaar ku ne mën nga koo defal sa bopp. boo ko mënta defal sa bopp nga defal ko nit. mooy par exemple ñu xoolal la bu ma nee listixaar nag listixaar jamono bii bareetul mës naa koo nettali. ndax listixaar mooy li ngay julli ñaari raak tëdd ci xew maanaam mel ni ku gëmmentu ñu ñëw ci sa wan la. mais ji nga buñ la wanee ba nga tëddaat xam ki nga listixaaral mu nga ñibbi ñaata génte yi ñëwaat. nga fàtte ko boo xëyee boo ci jàpp. benn moo tax it fi ne dangay woo ko léegi ni dalee listixaaral nga woo ko téléphone xaw ngay dégg mu ni muy waxee sax nga xam ne kii sax fàtte na parce que lépp ñëwalaat. moo bari. am na nag mais dafa bareetul actuellement jamono bii ñu toll moo tax ma ne amatul. moo tax seetlu ko seet maanaam budul ba ngay rey wala def ci lu bon araamul. boo déggee man la araamul mooy xam nga tey demoo lan lu bon seetlu ca alxuraan nit ñi dañ ciy seet suuf yàllaa ko bind nit ñi dañ ciy seet. ndox ku ko bind du yàlla nit ñi dañ ciy seet. mais da nga ci ku ci xamul dara taxaw fee di ko araamal xam nga Sénégal lu tax mu metti ak àdduna ki xamul. attana waat da nga ci ko taxaw di waat ci dara. te giñ naa ko ci yàlla yow moom waat da ngay tiit ndax xam nga ni yow lii lu nekk la te dara de ko ci moom day taxaw waat ni lii amul wala nangamul am ci vidéo xam ne nag maara day taali. mooy doy na war daal réew mi ñu toll nii sañ see loolu mooy jafe-jafe. macha allah ñu fàttali mbokk yi ñu doog a dab ci waxtaan bi ñi ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Khass ci sunu émission jataay bu mag bi di 100% preuve ñu leen koy amal alxamis bu jot fii ci seen chaîne bu mag bi di KHASS TV yéen ñi topp ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal yi ñuy doog a dab ci waxtaan bi sëñ Abdoulaye dañuy continuer waxtaan bi ñu dugg nag ci parce que sunu émission yi passé yëpp dafa am ay soxna yu ma jot téléphone ni ma lu tax daal doo waxal jigéen ñi. surtout jàng ju mag ji nga xam ne si déedéet surtout jàng ju mag ji nga xam ne dañuy dem ba mat duñ mën a am jëkkër ñi jëm ci 30 ans 35 ans ba 40 ans bëgg jëkkër torop duñ ko mën a am na ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi liggéey am ay teraanga àdduna mais seen problème mooy ci àdduna mooy jëkkër te mënuñu ko am te mu tëleen lool te duñ dàqe waaw am na ñoo xam ne si carrément dàqewul mais gisuñu. am na ci ñuy dàqe. waaw am na ñuy dàqe. waaw dañuy bàyyi dàqe bi ñuy dàqe ba pare. da nga gis ku ciy dàqe di dàqe ba gisatoo na nga bëgg a nangul. mooy liñ naan xaw ma di taamu xaw ma lan mujjee ci xaw ma lan loolu olof di wax rek. c'est-à-dire xam nga sëy fi ko nit ñi teg nekkatu fa. xam nga Sénégal bu fekkee tey yow nga teg ni diw damay sëy ak moom pour lii. wala diw damay sëy ak moom pour lee wala su ma amul kii nangam du ma sëy wala su ma gisul nangam du ma sëy. waaye yow yaa tënkal yàlla te xam nga lu yàlla bind sa jëb yi. boo taxee ni du ma sëy su dul tubaab du ma sëy te yàlla bind ci yow nit ku ñuul looy sëyee. nit ku ñuul ñëw nga ñëw dàq des fois nga dem ci ku seet ni la tubaab nga war a sëy rek yow nga tekk foofu koo xam ni te ba mutu kala seetal daa ku mel ni sa yablaay la rek dafa reer ba suur wala mu gént xamul sax lu mu lay wax. mu ne la par exemple tubaab nga war a sëyal. léegi yow tubaab boobu. tey boo ko toogee di ko tënk foofu moom foo jëm. yow mun na tubaab nga war a sëyal te yaa ngi dëkk nit ku ñuul amoo carte d'identité. loolu xel moomu ko. xel moomu ko foo gisee tubaab. waaw. xam nga dem ay sale yooyu rek doxantu ba. waaw yooyu peut-être doxantu la waaw te xam nga tubaab doo leen jigee. c'est-à-dire nañuy delloo suñu xel ci côté boobu. àndandoo yi day def lu mel noonu. rab dafa nga ci rab yu fiir yoo xam ne jigéen ñoo xam ne dañuy dàq góor ba pare duñu xam lu leen ko dàqloo. am jigéen boo xam ne góor bi bu ñëwee ba pare buy sol daal ya naan leen baax na incha allah bu ma demee waxtaan ak waajur yi ci buntu kër gi la ko rab bi de daalee dugg ci tànk bi fii. dugg ba ci xel mi toog ci xol bi. su ko defee bu xoolee téléphone bii bu gisee sa appel nii lay def tegaat ko. nga ne lu ma ko def fekk araam man di diw dafay jóge rek bañ ma fekk araam fekk boobu fu mu gisee sa appel rek jam na xol bi bëggatulaa gis ci àdduna fekk boobu tey fu ñu ko tuddee sa tur sax mu jug dem parce que boobu bëggatulaa supporter nekkatul moom de. mais imagine li toog sa xel mooy lan mooy li nit ki di xalaatee. xol mooy lan mooy li nit ki di yëgee. waaye léegi nag foofu doo fa yëg lu naqari ndax yow bëggatoo dégg tur wa ndaw si bëggatoo koo xool kooku àndandoo dana ko def. ñaar mu def ko ndaw si wala mu def ko ku góor ki rek. woo ilaa tey bu ku góor ki bu woowoon ndaw si téléphone mu xool gis ne li mu njëkk a wax day wax ak yow ton boo xam ni boo amee tuuti bopp. day xam ni kii du ki ma doon waxal. moo tax nit ñi nañu bàyyi foofu xel. c'est que bu fekkee da nga woo jigéen mu jékki-jékki wax bay jooy ba yow da lay yéem mais del musulu ci saytaane ci suuf. da ngay gis ni day dem ba moom bu defee ni bopp bi rek mbir mi wàcc na. est-ce que dégg nga ma. mais buy wax ni ki muy jooy di jooy mooy ki nga xam ne tey mën naa rey nit sax du xam ne rey na ko moment boobu parce que boobu nekkatul moom toujours rabbaane ci làmmeñam des fois nga gis bëri wax boo xam ne da nga yam lii du neen bi. xam ne ñoo xam bu ñu commencé wax fii commissaire wax rek wallaahi ko tey.
duñ ko tey. waaw loolu ngay calculer du doon seen coobare. c'est-à-dire xam nga waxtu dëkk nopp kenn bugg ko. musique bi ratatata du yu. day xam ni kii nag àndutul ak sago. léegi nag yow boo ko bëggee fekk si. foo jëm. buy wax nga bëgg koo fekk si. ku leen di àtte. ndaw si rab dugg ko ku ko rab dugg ko kon fu ñu jëm. sa fracas la. foog kenn tane morom. kon ki tane morom ma nag mooy ki nga xam ne bu loolu amee day dem jàpp ba seetlu julli ñaari rakk. wala dalal ndaw si ni ko jugal nga julli wala jugal nga def nangam. loolu dafa am important pour nit di ko def. waaw xanaa lu la waral di des fois ñuy wax naan kii dafa am faru rab. faru rab moom bëri na faru rab nekkul ci xale. nekkul ci mag. faru rab. nit dina ko sax judduwaale. dégg nga moom faru rab. jigéen bu ko am mooy. jigéen bi nga xam ne en général fu mu duggee ci yëf yooyu day jigéen bi nga xam ne en général. fu mu duggee ci sëy. du ci am bànneex. ci naqar. jooy guddi c'est xanaa xam am na jigéen ñoom ñu ngi toog seen kër yi di jooy seen néeg yi di jooy seen njëkk defu leen dara te boo leen laajee luñ jooy loo leen jooy duñ la ko wane. dañuy jékki-jékki rek di jooy. duñu xam liñ la wax di boo ñëwoon tey fi ne loo joteeg sa jëkkër mun la ni lii laa joteeg sama jëkkër. xamu ko yàlla xam na ko parce que actuellement lay nekk ca moom di ko contrôler bis bu ko bàyyee buñ nekk yaa wax lii sa jëkkër wala yaa ko yàqu lii danaan mukk ci àdduna du man kon kooku nekkatul moom. foog nit ñi bàyyi xel boobu côté boobu sax. sëñ Ablaye ndax rab mën na dugg ku jigéen kii moo xam rab la wala jinne ba mu koy yóbbee muy njaalo maanaam di def lu bon. waaw mooy ki nga xam nga am na ci tey ñoo xam ne. fu mu la xabtal jëmee rek fa nga jëm. xam nga lii la dugg toog ci sa xol. waxuma nag lu bon luñ def rek moom la. waxuma it ku dem naani moom la ku dem njaaloo moom la. mais bëri na ñu koy def ba pare toog di rey seen bopp. waaw kaatim. ataaya ji ñëw na de. borom ataaya ji sëñ kaatim macha allah. dégg nga c'est-à-dire. waxuma ku ko def it moom la. mais bëri na ñu koy def ba pare toog di jooy. boo leen waxee xam nga ñun lu tax ñu def ko. waaw parce que automatiquement bu leen loolu xabtalee rek dañuy mel ni ku xiif gis gaynde gu gis yàpp. sànq defuñu ko duñu bëgg lu dul njaalo. mënuñu ci dara. fu ñu ko mën a dem defi jee dañ koy def mais buñ paree nag ba affaire bi wàccaat dañuy toog mere seen bopp ba rey seen bopp rek li ñuy bëgg. am na ñoo xam ne noonu la leen xabtalee ci sàngara ba buñ ko deful lu ñu am jàmm am na jigéen ñoo xam ne bu ñu tuxul lu ñu am jàmm te du ci ñoom. parce que rab bi ci ñoom bu bëggee tuxee ci seen gémmiñ foog mu tux rab bi ci moom bu bëggee naan foog mu naan mais nag nekkul waxuma it nii jigéen bu dem tux rek rab la waxuma it jigéen bu dem naan rek. mais dafa bari ci jamono ji léegi. bu njëkk pour nga gis jigéen juy tux moom loolu moom daanaka da nga naan moom jommi naa wala àdduna tukki na mais léegi daal pour nga gis ko moom. ndeysaan dama mos a seetaan benn. yomb na lool benn interview. benn ndaw soo xam ne xeet yooyu la woon mais dafa wax bu am solo daf ni. man ñu ngi wax te xanaa xamuñu ni man rab laa baat boobu daf ko wax ni nit ñi jàppee ko ay ree mais moom boo xooloon geste yi mu doon def. ak yu bon yi mu duggoon ngay xam ni kii tey doomu nit ku doomu jullit bu ànd ak xelam ak xalaatam du ko def. yaa ngi dégg. ku ànd ak xelam ak xalaatam du def lool. mais moom la ko koy def loo xamu ko. foofu laay waxee c'est-à-dire. dafa foog nit ñi gën a delloowaat seen xel ci yàlla. jigéen bu ñëkk li leen daan muccal lenn la. dañ daan leen yee suba teel ni day jóg leen ngeen julli. buñ jógee julli boo demee marché ñëw dootoo génn kër gi. boo toggee waxtu ndijoor kii digg njolloor boobu doo génn kër ga. ñëpp a ngi toog ci garab ga teg seen ataay di naan. bu timis jotee fekk na nga def lépp ba ngeen teg reer ba tëdd. moo tax dañoo muccoon. mais jigéen ñi léegi fajar nga leen di gis ci mbedd mi xaaju guddi ci mbedd mi tisbaar ci mbedd mi tàkkusaan ci mbedd mi pour ñu mucc day jafe. lii mooy problème bi foog ñu indiwaat démb ci lu baax. dàq lu bon loolu rek loolu rek moo mën a muccal nit ñi. mais ci sa waxtaan sëñ Ablaye lu bëree bëri da ngay faral di indiwaat démb nan dellu si waat ci démb. waaw nan indiwaat ci démb. lu bëree bëri. est-ce que li xew démb xewoon na tey. waaw. est-ce que li ngay gis tey doon ko bu njëkk luñ la wax boo gisee dee bala nga koy gisaat. day yàgg. boo ko déggee fii bala nga ko déggaat. mu yàgg waaye léegi xool dana boo déggee dee dootu la déranger tu la. da ngay daj Sénégal léegi da ngay dajeeg nit ñu dem di ko denc ji. yow nga continuer dem di defi safaan. te yaa ngi dajeeg nit dem ñu koy denc. kon defatu la kaa. parce que lim bu bari ci say bët la. moo tax ma la foog ñu indiwaat démb kersa gi woon démb amatul. jëfin yi doon démb amatul foofu laay waxee. bu njëkk bu nit masaan faatu ci kër buñ koy génne rek xale yëpp dañ leen di dugal. waaw semaine da nga ko am kër gi doo mën a nelaw. kër daan am kilifa. bu njëkk. kay mag moo doonoon kilifa. ngay gis bu rakk ja boobu mos a koo mos a wax ñu ne diw la mu wax rek la ñuy def. mais léegi nga gis kii lañ favoriser parce que kii am.
kii lañ favoriser parce que moo siiw kii lañ favoriser parce que moo yor kër gi parce que kooku nag nga favoriser booy tàggu ko bu dee moom fee la xamee boo ko ne maa ngi dem soirée mun la nuyul doon demal te ñëw boo génnul sax mun la lotee génn kon kooku mu lay lor. am na milieu yoo xam ne jinne yi rab yi dañ faa fees dell. seex ku tëju sa bunt bii tëj sa bunt mucc nga. tey sa néeg bii boo tëjee bunt ba rucc caabi yi tëj lu la fa fekk lu dul yàlla rek wóor na leen ni kii mais wóor na leen yow sabab lu nga ci lu baax ba tëdd jàpp sa ñoom léegi nag ki tijji nag fas yéene jëm foo xam ne moom xam na ni fii mu ñëw dafa am yàlla dafa am yonent bi te fuñ dul tuddee yàlla ak yonent bi jinne yi duñ fa jug dañ fay fees dell te moment boobu fa léegi jinne yi dafa fees dell nag lu ne mën nga ko faa gis lu ne mën nga ko faa dégg loolu moo nekk problème bi parce que jinne bu dee bërëb foofukaay du fa jug dafay fees dell il faut nit ñi bàyyi loolu xel ndax nit rab mën na koo dugg wala jinne te du daanu rab bari na laa illa bari na daanu rab bu la koy def sax tane na mais am na ci yoo xam ni mën na dëkk ci sa yaram ba bis di la defi tawat yi buñ demee hôpital ñu xool ni gisuñu dara demaat xool ni lii la xoolaat loolu ni gisatuñu lii la ñu wanaat fekk moom moo nekk sa yaram di leen toxal waaw da koy def kon daanu rab yee ci gën a tane daal est-ce que yooyu tanewul yii daanu yii daanu tamit xale jigéen doom daan rab yab na leen trop dañuy dem ci boîte yi ak soirée yi fu ne di fa daan waaw yaa ko wax parce que fañ dem foofu la yëf ya ëppee doole ci boîte yi fañ dem foofu lañ leen di gën a dégloo fañu dem foofu lañ leen di gën a découvrir moo tax daanaka c'est normal macha allah sëñ Ablaye lu dul doy moom loo ci am lu dul jeex loo ci am rek day doy kon 100% preuve alxamis bu jot dañ leen koy digtal daanaka dañuy jël yenn point rek waxtaane ko waxtu mi ngi dab te sëñ bi jotam muy ko moom it ndax fi mu toll nii mi ngi ci te ma forcé ci tabaski bi mais ci séddaleem xar yeeg yooyu ba amul jot xam naa sëñ bi dañuy yëkkati jataay bi rek bari na ay question yoo xam ne sax wadd na fi ñu bëggoon la ko baaxe mais dañuy bàyyi ba alxamis bii di ñëw incha allah ñu dégtalaat la ko waaw incha allah kon daal Cheikh comme ñu ngi jëm ci weeru bisu julli di ñaan yàlla di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp ndax xam nga ñun sëriñ tey da ngay gis sëriñ boo xam ni par exemple da ngay gis nit koo xam ni waxut ak sëriñ ba gisu ko keneen la waxal amaana ndeysaan yëf yay yéex wala leneen sëñ ba lay wax nga gis ci koo xam ni par exemple dem na xam nga ñun moom foog ñu xam nga nit ku siiw message bi dama koy lancé waa Europe laa koy lancé ndeysaan des fois nit jot ma am na ci ko xam dafa ma jot man ko damaa feebar moom mais sëñ boo feebaree yi waxal ak nit ñi rek imaginer waaw wallahi lii la ma wax boo feebaree it waxal ak nit ñi rek xam nga kooku gis nga soxlaam tax na xoolatul sax sama wér gu yaram parcelle tey xoolal la fay daje ci boora tey boo fajee ba sonn tey móor la ni yow gis nañ la ba nga duggee sa bureau ba tey ndekki woo añoo lu dul ataaya bi kaatim di indi dara du duggaat sa bureau léegi imagine tey boo demoon bay génn sax di nga ji njoo xam ne tey ndeysaan xoolatuñ ñi kii kat faj na ba sonn déedéet pourquoi mu war ñoo romb dem dafay bàyyi malade dem noonu nga koy jéggee Europe te imagine ni mu koy liggéeyee Sénégal la koy liggéeyee waa Europe pour nit ñi foog ñuy comprendre te di xam ne it aussi des fois nga jot sa garab ñun tëbuñu la waxagul la li nga war a def ñun ñoo xam li tax waxaguñ la ko surtout ñu nekk waaw loolu dafa matale waaw parce que li tax gis nga des fois ñu jox la garab bi egsi waaye li taxaw bëgg ñu wax tey bu ko defee bu ñuy ŋaa mu yàq garab gi est-ce que yow loolu gis nga ko xam nga li la tëlle ci sa yaram ba nga dem ci sëñ Ablaye pour mu fajal la ko kon bu la sëñ Ablaye joxee garab yi ne la tegal nga xaar tuuti xam nga lu tax ma xaar loola de lu mu métti toogal nga xaar da nga gis koo xam ni feebar bi ay ati at la mu dugalal la xaalis bi nga commencé koo liggéeyal benn fan ñaari fan ñetti fan ñeenti fan jotu la ay ca wala benn weer jotu la ay ca te amaana yàlla seede na ko am na ci ñoom ni tey mën nga jël seen tur liggéeyal leen fii garab yi xaar dem ba àgg bu demee àgg temps bi ngay jël pour xam nga loo aarul protéger wu ko amul njëriñ. kon garab mën na dem ba foofu yàqu. ak cee bari am na yoom ci am ñoom lay yàqu am na moom diggante bi nga koy joxee di lañ koy toj. léegi yow da ngay obligé nag xool li nga xam ne moo ca gën nga xam ne lii moo gën nga def loolu. fokk nit ñi seex bàyyi seen xel ci côté boobu. waaw lii moom dama koy lancer message pour waa Europe bi parce que li may wax rek bu ma sañoon kenn du feebar su ma sañoon ñëpp a wér comme nag man mii damay feebar keneen day feebar foog ñuy comprendre te di ñaan suñu borom defal réew mi jàmm. amiin defal ko mboolem jullit lu waay bëgg ci sa xol ci lu rafet yàlla lu ko yàlla defal ci barke Seydouna Muhammad loolu lay nuyoo loolu lay tàggoo Cheikh jërëjëf. macha allah ñu leeral tamit ci 100% preuve bi am na ay nit yoo xam ne si dañuy commentaire ci vidéo yi jot a jàll di ci dugal seen numéro di wax ni lii mooy numéro Serigne Ablaye Diop Khass tey boo leen woowee ñu naan la sëñ bi dafa jàpp dugal voilà Orange Money dinañ la yónnee dafa am ko xam dañ ma envoyé audio bi kooku da ko ni
dégg naa sëñ bi dafa jot mun ko waaw dafay bari nit mais da ngay dugal rek. ay moom la mu laaj sax moom xanaa. ku ko laaj war nga di sëñ Ablaye cet ak lu ne mënu ko joxal 40 000. kooku moom xanaa war nañu xam ne kii moom doy daal mais pour xam nga nit ñi. am na ñoo xam ni jafe-jafe bi ak jafe jot bi. dana tax bu ñu gisee numéro bi dañ naan kii la kon numéro sëñ Ablaye. loolu moom Cheikh boo jërëjëf ci laaj bi. ma leeralal ko sama bopp ñoo xam ne numéro buñ ci gis. du numéro am. xëy na bu ñuy dugal dañuy dugal numéro ataayekat bi. Kaatim waaw kooku moom. sëñ Ablaye la. c'est-à-dire nag dañuy audio. ku ci vocal. danaa la tontu. incha allah macha allah kon daal képp ku ci jot kii di Khatim Touré. na nga xam ne sëñ Ablaye nga jot wala kii di Sidi Wane. ak boole Sidi xam nga seet Khatim la wax xam nga Sidi moom la ca bopp ba yéen ko Sidi moom lu ko waay dolli. waaye moom bu moytuwul. waaye ku xam sëñ Ablaye xam kook Sidi. waaw foofu lay waxee. moo tax man la li mu yellu attanu ko. Sidi lu ko waay dolli fi mu ne lu wàññil ko rek. day nga ko. Khatim mais may boole fi ne ñaari téléphone mais sama téléphone bopp. moo ko yor ci benn bi. numéro bii ñu joxe ku ko ci audio. dinaa la tontu man. macha allah kon daal yéen ñi mbokk yi képp ku ci jot sëñ Khatim Touré. nga xam ni jot nga Serigne Ablaye Diop xaas noonu la ko waxee. Khatim nga jot ba tey. Khatim nga jot ba tey waaw. waaw audio rek ma tontu xam nga boo ne jot nga sëñ Ablaye. Khatim day def toog fee ñu wax ko mën a sëñ xaas. dama ni par exemple. ku ci audio Khatim. di nga déggaat sama baat parce que mooy tontu. macha parce que téléphone bi tout le temps day nekk sama. day nekk ci yow macha allah laaj yi da la koy jotli. waaw lii moo nekkoon seen émission 100% preuve tey nekkoon alxamis ñu nekk doon leen ko diktal ñu ci àndoon ak Serigne Ablaye Diop xaas ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di jaajëfal ñi àndoon ak ñun ci jotaay bi di jaajëfal suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi di jaajëfal ñi nga xam ne si ñoo ñu doon teewlu ñëpp ñi ma àndaloon sama équipe technique bi di ci jaajëfal Kalidou nekkoon si caméra bi ak Killa Dabaax nekkoon si beneen caméra bi Ousmane nekkoon si lumière bi di jaajëfal bu baax Khatim teewoon na ci émission bi ak kii di Mbër Diop ñu ngi jaajëfal ñëpp ñu ngi doon teewlu jàmm ak jàmm yàlla ñu ko yàlla defal ba beneen incha allah jërë ngeen jëf.